seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex tey moo di àjjuma ñeenti fan la ci weeru koor bu rekk man mooy fal di folli ci mbooti kun mooy wàcce mooy aj bam kawe tey moo di aljuma ñeenti fan la ci weeru koor bu rekk man mooy fal di folli ci mbooti kun mooy wàcce mooy aj bam kawe kàttan gu ànd ak coobare lay andi saa yu fi coobare kum samp day daan fu mu bëree ndombaam ci pey lañu koy gawe ab jaam dafay nangub dogal lu ko may dafay dëkkee mbugal ay waaye na ngeen maytoo dugal réew mi ci géew bu ñu koy fawe Baay Seex ci kaw minbar bi tey mooy jiite waarey saddi way te ngeen a roy jàmbaar ya way jàmm ak jubal moo ni sawe Baay Seex ci kaw minbar bi tey mooy jiite waarey saddi way te ngeen a roy jàmbaar ya way jàmm ak jubal moo ni sawe réewum teraanga ak takkutoo ab diir bu néew maki tàggutoo ngeen fal keneen muy toppatoo sunu bàkku ndam yi ñu ñuy nawe yaa ahla kuy ab candidat kuy binde bik kuy jambida mooy leen ci sunnata daw bida warmaal ñi mag yir ñi ndawe yaa ahla kuy ab candidat kuy binde bik kuy jambida mooy leen ci sunnata daw bida warmaal ñi mag yir ñi ndawe baykat yi ak kuy sàmmkat maçon ak safóor ak nappkat ngeen bàyyi seen gën leen nit kuy àtte ak kuy bay nawe donga ak élèves yi ñëpp yam ku ne nañ ko gunge ba fee mu jëm am fulla tey jiital ña xam nañu wàññi nettali ak jëwe ñoom aadamoo nañu wàññi kaa alxaaji juuf mat awoka ngeen bàyyi partage wokaal yi nit ñu naan lii fu mu xewe rafetal wutiin wita gëm boroom mbindeef yi tër julli juróom mooy fal di folli te moonu moom mooy wàcce mooy aj ba mu kawe rafetal wutiin wita gëm boroom mbindeef yi tër julli juróom mooy fal di folli te moonu moom mooy wàcce mooy aj ba mu kawe allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen doon may kooru Baay Seex